bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. maa ngi nuyu mbokki waa daara ji ñëpp di siyaar mbokki taalibe yëpp di leen ndokkeel bu baax ci suñu weer wu tedd wi ñu nekk di weeru safar. di fas yéene ànd ak yéen nag yóbbal yi nga xam ne daanañ ko faral di ànd ci at yi weesu ci weer wi muy dénkaane sëriñ bi rek. ren nag daal yéex a tàmbali ndax lépp rek di coobare yàlla nga xam ne kon dénkaane bi tey bii mooy doon bu njëkk bi incha allah. dañuy topp nag dénkaan yi daa faral di wax rek te mu nekk ci majmuwa bi rek. bi ñu ci indi tey nag bu mat a jàpp la dénkaane bi sëriñ bi la bu mat a bàyyi xel ndax daa waxoon ne sëriñ Tuuba daa am ni mu waxoon ne leen jàppal leen ma juróom te bàyyil ma lenn ma tàbbal leen àjjana ci lu dul xisaab. jàppal leen ma juróomi mbir te bàyyil leen ma lenn ma tàbbal leen àjjana ci lu dul benn xisaab. loolu da ko baamu ay yoon daal ne leen jàppal leen ma julli juróom ñoom ñoo di kilifa yi mboolem jaamu yàlla yi te bàyyil ma fen moo di kilifa mboolem mooy yàlla yi. ne leen bu leen ma jàppale juróom yii di julli juróom bàyyil ma lenn lii di fen ma tàbbal leen àjjana ci lu dul benn xisaab. ba mu waxee lii daa indi ak gaal ubbi ko jox leen ku nekk am mbubb ne leen mbubb yii mel na mu ci nekk ci saaw yaram laa ko jële danaa leen seereloo ne lu bàyyi ko ci man dara ñemewu koo jege lu dul malaakam yërmande. dénkaan bi ci topp nag ab soññiku la lool ci julli rawatina julli mbooloo ndax daa wax ne Sëriñ Tuuba daa waxoon ne ab tukki li tax ma sib ko moo di ragala faat jullit mbooloo. loolu nag moom ab soññ bu rëy la ci di farlu ci julleek mbooloo. bismillahi rahmaani rahim. jataayub ñaareel bi ci dénkaane yi borom Tuuba yi. dénkaan bi mu toll daa wax ne daa am ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba ne ko man day damay mag te sopp la lool te bëgg ku ma dénk bu gàtt te amal ma njariñ. sëriñ bi ne ko jegesil yaa ngi may dégg. mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko nit koo gis bu ko tooñ ngir yàlla mi ko bind, ku la tooñ jéggal ko ngir yàlla mi leen boole bind yaak moom. bul mer nag li fekk gisoo kuy def lu naqari suñ boroom te mënoo koo saafara. waaw bul mer ngir sa bopp, dangay mer ngir yàlla. mooy boo gisee ñu def lu naqari yàlla te mënoo ca dara nga mer na ngir yàlla ngir loola. sëñ bi da ko wax lii ne ko mokk naa. waaja ne ko waaw. sëriñ bi ne ko lii day boo ci saxee loo bëgg danga ko am. nu bàyyi xel nag ne bokk na ci tooñ jëw ak rambaaj ak sàcc ak wor ak naxaate ak lekk àll nit te xolam seddu ca. boo xoolee lim ko mujj wax nag ci ne ko bul mer li fekk gisoo kuy def lu naqari suñ boroom te mënoo koo saafara. loolu faaw nit ki sell gu wér a wér door a àgg ci jooju daraja nga xam ne du merati ngir boppam, du merati ngir luñ ko wax ba luñ ko def, waaye meram yàllaay tax. du tooñ yàlla muy gis muy def lu naqari yàlla te mënu ca dara moo koy tax di mer. li fekk nag nit ki am na yu muy def ci yàllay tere moom lu ci ëpp du mën a àgg ca jooju daraja mooy di mer ngir yàlla.
xaw rek mu am sell gu wér door a am jooju daraja. ndénkaan bi ci topp nag sëriñ bi daa waxoon ne ndénkaan bu am solo la, na ngeen mooy tooñ ndax dana waral ñeent. tooñ dana xañe njubaluk suñu borom, inna allaha laa yahdi al qawma zalimin. dana xañe ndimbalul suñu borom, wa ma li zalimina min ansar. dana waral yi tamit mbugalum suñu borom, inna min al mujrimina muntaqimun. dana xañe soppuk suñu borom, wallahu laa yuhibbu zalimin. loolu mu wax nag nga dégg ci bu baax ne jëfe ndigal yi baax na lool, waaye bàyyi tere yi moo ko gën a baax, gën koo metti lool.